salaam gars yi ma tudor la encore gars yi def benn retour nii gars yi tey dama ñëwoon dañ ma laaj question yu bëri quoi ci emoji PS yi maanaam ni ñu koy defee quoi léegi tey damay ñëw pour wan leen ko quoi. Avant tout nag faaw nga am Google, boo duggee Google nga tapé emoji PS 2021 mobile. Yéen gis naa gars yi premier site bi ngeen di dugg, premier site bi ngeen di dugg. Yéen gis naa ay GP emoji GP ay ball ay vrai daal emoji kada yeeg lépp ay setting lépp. Léegi nag yéen a gis naa gars yi yaa ngi GP bi bu bula bi GP a ngi nii. Léegi bu fekkee bii nga bëgg emoji bi GP bula bi léegi dangay ñëw léegi nii ngay def léegi dangay copier affaire bi nekk ci kanam GP bi ngeen di copier léegi nga dem PS nga dugg sa nom d' utilisateur yéen gis ah nga bës boo bësee nga bës collé yéen gis ah emoji GP bi ñëw na yéen gis léegi nag bu fekkee emoji point my club bii bu jaune bi fekkee moom ngeen bëgg tamit yéen gis my club mu ngi nii my club mu ngi nii léegi nag nga ñëw lu ci kanamam ngay sélectionné après nga copier ko yéen gis nga bës copier nga dem PS nga bës collé yéen gis ah my club bi tamit ñëw na. Mën ngeen ko def tamit ak yeneen yi yëpp ay sa turu équipe bi ak SAT bi lépp ville d' origine bi lépp mën nga ko def quoi gars yi yëpp a ngi nii lii yëpp ay emoji la yëpp ay vérifié la pour pose ak it my club ay lampe bi yëpp te fii boo fi gis ak turu yëpp a ngi nii bu la neexee yii tamit yéen gis vert bii nii mooy huit symbole bi huit symbole mu ngi nii mooy guitar bi nga dem après nga bës copier kase nga dem fu la neex nga koy copier bu la neexee nga copier ko ci kanam nii bës collé yéen gis naa gars yi yow mën a gaaw na quoi bu leen fàtte partagé tamit.